Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey ji ci suba teel bi di sant yàlla bu baax a baax mi nga xamante ni may nañu dund man ak yow mooy déglu mbokk mi ngir tey jii ñu mën a am dund mbokk yi bëgg nañu lool ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu suñu njàngale saa su nekk waaye tamit di ci gërëm yàlla bu baax a baax ndax wax nañ ko te duñu tàyyi mukk di ko baamtu du kàddu nit moo waral ñuy ŋar-ŋari ak a rey suñu bopp waaye dafay kàddu aji sax ji kàddu genn kàddu gi am gu wóor gi la mën a musal mbokk may déglu góor ak jigéen waaye te mën a musal ñëpp ñu wekk seen yaakaar ndax Yeesu Kirist fay na li nga xamante moom mooy suñu bàkkaar ca bant ba buñ ko gëmee yàlla dootuñu toppati daara waaye daf ñuy baal suñu bàkkaar yëpp mbokk yi loolu lañ war a def ngir mën a am kóolute ak xel mu dal fa kanam yàlla waaye bañ a wékku ci leneen loo xamante ni ay aadal ak cosaan bañ a wékku ci dara li nga xamante ni lu taxoo la ak nit la ngir fa yaakaare fi suñu mucc déedéet mbokk yi ndaxte téere bu sell bi ne ni ñëpp a bàkkaar gannaaw ñëpp a bàkkaar nag mbokk yi doomu aadama mun laa gàddu say bàkkaar nit mënut a am bor ba pare naan dinaa la fayal sa bor mbokk bi bu fekkee yeew nga te muus ànd ak sa xel war ngaa xam bu wér ne li mu la wax yenul maanaam ay naxi neen la mbokk yi waaye am na kenn koo xamante ni muy Yeesu Kirist moom rek moo musu def bàkkaar te téere yi seede nañ ko kooku moo la deewal ca bant ba yow mi waroon na dee gannaaw say bàkkaar yow mi nga xamante yaa yelloon yàlla yenn say bàkkaar ndax maanaam sa dund bi nga xamante tàqalikoo nga ak moom waaye yàlla mi bëri yërmande joxe na Yeesu Kirist mu dee ci sa place mbokk yi kon tey jii dañuy gisaat beneen ponk bu am solo maanaam ñëpp ñi nga xamante doon nañ ko déglu di déglu Yeesu Kirist muy wax ak gis lépp li nga xamante ni mooy ay kéemaan ndax gëmoon nañ ko waaw wala déet tontu bi mooy déedéet ndaxte Yeesu Kirist ñoom ci suñu seen bopp ñoo ko bañoon jaarale ko ci kilifa yi yawut yi kilifa diine yi ñu amoon siis gum tar jëmale ko ci moom noonu ñoom seen bopp ñoo ko jébbal li nga xamante moom mooy nguuru Rom ci boppam ñoom ñoo ko daaj ci bant ba mbokk yi xoolal li leen yàlla bëgg loon ngir ñu gëm Yeesu Kirist almasi bu mu digge woon te yonent yu bëri wax ci waaye ñu bañ ko ngir jébbal ko nguuru Rom ngir mu daaj ko jébbal Yeesu Kirist mi nga xamante ni dafa juddoo woon ci seen biir nekk yawut ni ñëpp te juddoo ci anam bi ko yàlla digge woon ngir bokk ci giiru Daawuda waaye ñu mujj ko bañ kon gëmuñu koon kilifa diine mbokk nañu jàng ci Màcc saar 22 aaya 1 ak 2 mu ne ci suba teel saraxalekat yu mag yëpp ak njiiti xeet wa gisee ngir fexe rey du Yeesu ñu yeew ko yóbbu ko jébbal ko Pilaat borom réew moom mbokk yi lii moo xew ak kilifa diine lii lañ def gannaaw gis nañu Yeesu Kirist maanaam lim doon def baaxul ci ñoom wala daf leen di xañ mbooloo wala dafay yëngal lu jëm ci seen diggante ak mbooloo mi wala maanaam ñoom sax duñ wéel di siiw wala ndax Yeesu ki daf doon wax dëgg moo tax soxlu leen cey doomu aadama nii la mel boo tàmbalee di wax dëgg gu jëm ci moom boo tàmbalee di jëfe ci anam bu dëgg yow lay mujj def noonam dootu la mujj mukk maanaam defati na waaye daf lay mujj def noonam ndax bëggul mukk ngay wax dëgg gu jëm ci moom ba di ko laal waaye li mu bëgg mooy nga ànd ak moom ci naafeqam ci réer nit ñi noonu la ñu mel xoolal rek ci misaal yenn saa yi nga am xarit lool mu sawar lool ngeen ànd ci fen di def njublan ak ci lu mën a doon waaye bis boo tànnee ne bàyyi naa lii wala man dama tànn ngir jox sama dund yàlla wala dama tànn ngir jëbal yàlla sama dund bis boobu yow lay def noonu fu mu toog yow la fay toogee di la wax waaye daf lay jëpp mbokk yi lan moo war a doomu aadama bëggut nit moroomam dund ci dëgg waaye ca beneen wàll gi li bëgg mooy mu mel ni ki moom mbokk yi kon kilifa diine loolu moo leen daloon ba tax ca suba teel noonu xeet wa ñoom ñëpp ñu gisee ngir fexe rey du Yeesu seen pexe moon nañ ko doon rey rek waaye xamuñoo ne Yeesu ki dafa waroon a dee te ci ñetteel fan ba dina dégg Yeesu ki dafay ko xam dafa ñëwoon ngir fay seen bàkkaar waaye waroon naa nekk ba faaw te tey jéemi ngi dund ngir musal ñëpp kon noonu ñu fexal ko ñu daal di koy yeew ni ki def ko tu ñaaw téew fekk Yeesu Kirist musuta bàkkaar ñoom ñoo yelloon ñu yeew leen
ñu yóbbu ko jëbal ko Pilaat borom réew ma ngir mu war a joxe ndigal ngir ñu daaj ko ci bant ngir àtte ko mbokk yi lii la kilifa diine yi def Yeesu Kirist ndaxte gëmuñu ko woon moo xam kéemaan yi ñu déggoon ak lépp luñ gisoon mu ko wax waaye gëmuñu ko woon ñoom ñoo ko jëbal nguuru Rom pour mu rey ko waaye xamuñoo ne Yeesu Kirist dafa ñëw ngir fay seen borom bàkkaar mbokk may déglu Yeesu Kirist dee na ci anam bii anam bu ñaaw bu doy waar waaye jàppal ne yow yaa waroon a dee ci anam boobu moo tax mu jël sa place kon ci lu wér ne boo ko gëmee tey ji yàlla baal na la say bàkkaar te am nga dund ko dul jeex ana looy xaar waxtu yaa ngi dem dee mi ngi ñëw xamuñu kañ la gaawal mbokk bi ndaxte yàlla sopp na la lool te bëgg na la woy leen dem ci YouTube ngir abonné ci kàddu yàlla te di ngeen déglu suñu njàngale ba beneen yoon mbokk